Fatou Ndiaye déglu na leen dafa ne lijjantiwuma leen damay sëy sama sëy looloy dëgg. gis naa Ahmed Cissé di ma yónnee audio naan bu dee rien que la vérité ngay wax Malick Naar am na lu mu def benn xale bu jigéen waxal si loolu. ma ne ko Ahmed Cissé mu ne ma audio ko ma ne ko pourtant mbokku Gambien yépp mën nañu seede sa papa daara la ubbi Gambie daara jël ay xale di leen jàngal daara mu tëddee xale yépp ba Yaya Jammeh ñef ko si kaso bi pourtant sa yaay tasul sëyam dafa sëy ba dee te loolu gën a métti wante dëgg nanu waxante dëgg. Ahmed Cissé xam nga mu ngi toog fii naan Amina Poté luñ ko def dafa ñaaw Malick Naar du góor bu baax c'est parce que mosul mu mer baayam lu mu def a gën a yées baayu Ahmed Cissé mbokku Gambien yi ñu ngi may seede du ma fen loolu internet laay waxee waa Gambie ñu ngi seetaan papa kii nga xamante ni mooy Ahmed Cissé daara la ubbi biir Gambie jël ay ndongo daara di leen di jàngal jël xale yi di leen di tëddee déggoo ma de jël xale yi di leen di tëddee Yaya Jammeh ñaf ko si kaso bi te yaayu Ahmed Cissé tasul dafa sëy ba après dee lu tax Ahmed Cissé doo wax si loolu boobu benn la maa ngi ñëw. Ahmed Cissé du da nga ne Sénégalais yëpp yaa ngi Amérique da nga am jabar keroog ba ñuy def appel vidéo ba ngay naan da ngay def anniversaire man ak yow Malick Naar exact sa loxo jabar mu ngi feeñ ku ñuul pourtant sa jabar boobu gis na say taatu neen ci mbedd bi mais mu ngi toog di sëy ak yow looloo gën a métti ay audio yéenay mbaam yéenay doomu xaraam sama gars yi tàccu leen loolu maye leen kër si loolu dëgg la wala du dëgg ñun preuve la ñuy doxee. Ahmed Cissé bu doon loolu dafa def 15 ans à la rigueur mais c'est bientôt 6 mois 7 mois nga toog sa kër def tuunu neen nga ne jàng nga diine nga ne nitu diine nga ne islamologue nga dem di defa tuunu neen si koo xam ne du sa soxna te am nga ñetti yoon soxna fase am ay doom say tuunu neen nekk ci internet bi mu ngi YouTube mu ngi Telegram mu ngi Instagram mu ngi suñuy WhatsApp say tuunu neen a ngi taxawaalu nga yor sa gunóor te pourtant benn xale bu jigéen gis na loolu de mais dafa ne sëy rek ba dee doo wax ndeyam si loolu lu tax sa jabar ji nga takk Amérique gis na say tuunu neen mu ngi partout si adduna bi mu ngi toog di sëy Adamo tuunu neen la def wane ay kooyam pourtant jabaram a ngi neen di sëy ak moom te gis na ko Malick Naar da defagul tuunu neen Malick Naar audio la def audio ñu ne ko Amina tasal pour quelle raison ngeen teg ko fan mu tas pour lan bu bettoon jëkkër ji si kaw jigéen warul tas dafa war a xam ne moom Amina du moom moo def bêtise jëkkër ma def bêtise digganteem la ak boromam mu sëy ba dee te loolu mooy waree fam ku ko waxul loolu nax nga ko tey jii même Malick Naar bu dee day jënd ay or di ko joxewaat est-ce que yaa ngi dégg loolu bu ngeen ko waxee si internet pour yéen ci kaw Malick Naar ngeen dal si Amina bi ngeen faral ngeen di dal te loolu c'est faux c'est pas vrai Malick Naar sànq vidéo la woote ak ay xaritu Amina ñu nekk appel vidéo ñun ñëpp Malick Naar daa di dem këram mun naa leen ko won te dinaa leen ko won daa di jël coffre-fort ba gisul caabi yi mu jël ko yóbbu bërëbu liggéeykaayam dajji ko ba mu ko dajjee oor yi Amina jël na ko moo ko may Amina jël ko mais ay jamaawam Amina daf ko bàyyal léegi ngeen ne Amina que Malick Naar lu mu ko jox ci or day jaar si suuf di delloo Malick Naar wër na si boutique yépp yu mu jëndoon laaj leen
ñooñu ne gisuñu or boo ñu delloo yoreloo ñu dërëm xanaa bu doon delloo kese la xanaa Malick Naar dina ma may téléphone ne Kaliphone dellool barki dem boo njaay Wally Seck taxaw ne $25,000 la ko may xanaa dina ko may ba pare ne dellool ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen sëgëm ñooñu la laajul dellool kon lu muy laajee soxnam dellool loolu yépp c'est pour ngeen jéem a yàq bu wax ba dofee noppi muy dugg day wér temps bi ngeen waroon def mooy bu ngeen taalee seen live ne Amina Poté Malick Naar tooñ na la devant tous les Sénégalais waaye jéggal ko te yàlla tax nit ay juum yàlla du juum jéggal ko nga sëy taaru jigéen mais déedéet Malick Poté nangam taanu ndeem mënoo fi jënd kenn acharnement la ci kaw Malick te jamono jooju seen papa yi laa lay wax nii yaboy joxuñu ko seen ndey te seen ndey yee ngi sëy yéen ñii dinaan Amina tasal yépp nag jamono jooju seen papa yi ñu ngi nekk ak seen yaay di xëy di def ji liggéey mbindaan te new leen yaay tasal sëy beeg sama papa Amina dugg na Amérique ba léegi liggéeyul te Malick mu ngi ko téye wutal ko jànk taxawu ko jàppale ko loolu ngeen añaanee Amina Poté da ngeen ne Amina Poté ñëw ba Amérique tëdd ci kër di taal commande di seetaan télé jëkkër ji di ko jox tey ñii nekk ci biir Europe bi yépp di jigéen ak góor bu ñu xëyee dañuy liggéey di sonn non loolu day dakk faaw ñu xeex ba sëy bi tas Amina Poté wuti ji beneen moodu bu bees bu Amina Poté xëyee takk daal lii dem raxasi ji ndab moodu bi raxasi ji ndab weer ñu dajale fay luwaas loolu la Amina Poté def comme ñun ñëpp Amina ne moo lànk moo bañ coow a bëri rek mais Amina ku ko xam mer na dëgg la man ba ma koy laaj barkaati démb mu ne ma Kaliphone Malick rek laa bëgg ci kaw suuf barki alxuraan ay xaritam yi ko woo bu ñu ne Amina Poté mu ne leen Malick laa bëgg démb ak tey te bëgg du bañ dafa mer réaction yépp toog dafa mer te incha allahu rabbi muy tey subaak gennaaw subaak 1 mois Amina dina ñibbi këram sëyeeg Malick Naar bu ko defee yéen ñii doon naan Amina tasal ngeen deset seen gàcce bu dee di ngeen rus dootu leen waxati mais heureusement du ngeen rus parce que bu ngeen doon rus du ngeen toog ay jigéen yoo xamante ni vulgarité kàddu bu ñaaw si góor lañ ko doon xaar mais pas si jigéen amu leen leçon de morale bu ngeen jox nit ñi jigéen da ngay am fulla Amina Poté de kenn mësu ko dégg si TikTok bi mu naan man may caga man may bandi déedéet moo tax am na le respect des Sénégalais mais jigéen bu taxaw man may kooba man may caga man sama bajo man sama lëf man sama data oh laisse tomber non laisse tomber oh laisse tomber oh laisse tomber oh laisse tomber jigéen day sagal boppam jigéen moomul yenn kàddu yi benn Kaliphone munoon na toog fii saaga ndey wax góor la lu jig góor jigul jigéen mais ban góor moo xalaat ëllëg ne sama jabaree toog ci TikTok di tudd ay dataam ak ay lëfam say doom nar a màgg ñu ne ko kaay déglu sa yaay fu muy tudd ay lëfam ci internet te lëfa gën a sàkkare si jigéen pour vous dire waju leen nekku leen nit moo tax ku ngeen saaga boobu waru ko saf ku ngeen xas boobu waru ko saf Ahmed Cissé mën na saaga nit ci kaw suuf mu saf ko koo xam ne say tuunu neen mu ngi ci dëkk bi Ahmed Cissé mën na xas nit ci kaw suuf koo xam ne say bunu neen mu ngi ci dëkk bi koo xam ne ñuus nañu sanday Kaolack bëgg a jooy baal leen ma ndox ma naan kooku mën na xasati di nit ci kaw suuf xasit di xaste xanaa day xumbal nii rek di wax pour am ay vues mais bu doon nit dëgg kooku du toogati ci internet di wax mais amul gàcci amul jom am na yoo xam ne bu dalee doomu aadama wax dootu la jigati mooy père de famille bu ñu dóor ba sa gémmiñ toj ñàkk jom ñu la ko def ay moromu góor man boo ma doon dóor ba ma dee danga may rey mais du ma ne baal leen ma rendi leen ma
ñu xam ne wane na ngóora ba leen ma way sama ndey dimbali leen ma way sama ndey way may rey yaa ñàkk jom say doom ëllëg bu ñu kee ñu ne kaa leen xool seen baay mel ni ku jonguwul xale bu tuuti sax tey boo koy dóor da ngay gis mu langaamu si papam di dëgëral paa bu toll ni yow sax cokk ñu lay téegal nga naan man ngay defantel dama mën sa ndey mën sa baay aller retour Ahmed Cissé man amul ku toog ci Sénégal ne sama papa mës na def ñaawteef xanaa nit toog nag di sos mais man sosalu ma sa baay Pa Cissé waa Gambie duñ ma bàyyi ma fen tëdde ay ndaw comme ni ñu koy gisee Sénégal gis nañu ay sëriñ daara di tëddee ay ndaw ba ñu tëj leen ci kaso bi loolu moo dal sa baay yow sa bopp nga wax audio bee ngi fi mën naa ko teg nga ne bi nga nekkee xale la sa sëriñ daara tëdde ginnaaw oh la la sa archive baaxul sa archive baaxul sa archive baaxul yaa ko wax nga def ay audio nga ni sa xaritu mag yi dañ la doon tëdde bi nga nekk xale sosolu ma la ko yaa ko wax vous demandez des preuves allez demander Ahmed Cissé dama koy fanal ou pas yéen ñi di demander preuve yàggu leen ci internet mais ñi toog ci internet Adamo teg na audio yooyu man teg naa audio yooyu Soko teg na audio yooyu mu ngi YouTube Ahmed Cissé daa di ne man bi may nekk xale samay mag seeni xarit dañ ma doon tëj ci néeg ma leen di tëddee ba muy nekk xale mu jékki-jékki mu jàpp taalibe di tëddee taalibe yi audio la moo ko wax moo ko expliqué dañ ko woo invité ko mu wax loolu non jarul ngeen ne c'est vrai jaru ko parce que ñëpp xam nañ ne man duma duulal Ahmed Cissé mais moom bu toogee day duul day fen day sos